Li ma bëgg na wax rek diko wax wa réew mi yëpp diko wax président de la République bi nga xamanteni bi mom la yalla wara def mu fallu mu dimbalé ñi mbang ñi nga xamanteni bi dañu fébar dimbalé leen ci ay yomb yomb dal ma ci waru hôpital yi man dama fébar ñenti at mënuma genn sama nek tay voté bi mo tax ma genn ma leen di ñaan ku mëna gagner yalla na la jik te yalla na jik Sénégal té yalla na yalla def jamm Sénégal dakal ñu sétane dakal ñu musiba dakal ñu bala indi jamm Sénégal indi fi na tangé té le président de la république mu dimbali ñi dimbali mag ñi dimbali aji fébar yi dimbali njabot gi man da lool lay ñaan yalla ku ñi fi mëna jappalé dal ñu jël ma sama fébar yag na ci man mënuma fexé ba genn sama nek yo dal kon dimbal ngay wut dal ci ki nga xamanteni mo fi nara nek njitu rew man rek man kay ñepp lay ñaan dimbal nak febar dafa metti febar dafa metti am ordonnance yo xanti bi wër wu day juremi juni wër wu day juremi juni nga dekké ko rek waaw kon ñu def touti social dal ci côté centre lool dal nga sax yo dal lay ñaan man Omar Niang mom lay ñaan mom lay ñaan kep ko mu yalla mëna def nga falu nek président nga yërem aju febar yi bayyi xel ci aju febar yi dimbali hôpital yi dimbali mag ñi dimbali jigen ñi dimbali Sénégal lool daal lay ñaan yalla tay ñaan yalla def jamm ci Sénégal yalla na yalla def jamm ci Sénégal alhamdullilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.